quincaillerie soirée et fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa mawala amma baadu fa yaa ayyuha almuminuun uusikum wa nafsi bi taqwa almawla azza wa jal wa taatihi wa baadu fa xutbatuna alyawm tataallaqu bi yawmi aasuura alladi yaqulu alabdu alxadimu fiihi wattafaqu fi fadli aasuuraa ala alladi yudcaa bi taasuuaa li kawnihi akthara minhu ajra fa athbitan sawma aljamici dahra wa athbatu asyaa fihi tunqalu an sayyidi alanaami faltastacmilu sawmun salaatun silatun wa guslu sadaqatun taqlimu dufrin kuxlu ciyaadatu lmaridi zawru caalimi wa mashu rabsin li yatimin saalimi qiraatu lixlaasi alfan wa tabat tawsiicuna ala alciyaali bay wafat aqulu qawli haza wa astaxfirullah li wa lakum wa li saa'iri lmuslimin. alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. hunaka asyaa qad waqaat fi yawmi aasuura wa hiya asyaa'un xassasa allahu biha hada alyawm fa fihi taaba allahu ala nabiyi aadam wastawat safinatu ala aljuudi li sayidina nuuhin wa xuliqa albahru li muusa wa ughriqa fihi fir'awn wa xaraja fihi yunus min alxuuti kama xaraja yusuf min zubbi wa najja allahu sayyidana ibrahim min naarihi wa rufi'a fihi idrisu kama rufi'a fihi isa bnu maryam wa ghufira fihi li daawud alayhi salaam wa tuksal kaabatu almu'azzama fi hada alyawm. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi dikk nag ci tomb boo xamante ni xëy na ëllëg ak ginnaaw ëllëg ci lay ñëw muy Tamxarit, waaye ci gan anam nag lañ ko bëgg a jëlee mooy anam ak ñi ko jàppe lu tege ci yoon ak anam ak ñi nga xam ne jàppe wuñ ko lu tege ci aw yoon, ñi ko jàppe bidaa ak ñi ko jàppewut. ndax buñ ci tontoo daañ mën a tontu ci ñiy sikkal màggal sax ak ñiy sikkal gàmmu di ko jàppe bidaa. ñàkk a waxtaan moo ci am ak ñàkk a dégloonte. suñ nangoon a dégloonte dañu xam ne bidaa ñaari xeet la, ndax bidaa mooy lu sosu ginnaaw yonente bi rek, ñaari xeet la. biddaa boo xamante ni ñëpp dëppoo nañ ni baaxut, te mooy biddaa boo xamante ni lu ñu sos ginnaaw yonent bi te amul cosaan ci diine, boobu biddaa loolu ñu sos lépp lu ñu sos ginnaaw yonent bi te amul cosaan ci diine, loole la ñuy tuddee biddaa. ndax nag loolu li koy mën a gën a leeral mooy ñu indi ci ay misaal. lu mel ne jullik suba dañ laa wax ne ñaari rakkan la bu nit jógoon nag bis rek daal ne man sama jullik suba ñetti rakkan laa koy def, dañ naan ko indi nga biddaa, ndax loolu kenn mësu koo gis nag. jullik suba ñaari rakka lañ ko mas a def, moom la mas a doon. yow mi ko bëgg a def ñetti rakka nag indi nga loo xam ne amut cosaan ci diine, biddaa boobu kenn du ko nangu. jullik tusbaar ñeenti rakkan la, ku ñëwoon bëgg koo def juróom-ñetti rakkan te dër ca bokk, dañ naan ko indi nga lu yees loo xamante ni biddaa la, kenn du ko nangu. aji màkka sunu borom dane alxajju ashurun maalumaat, aj dafa am ay weer yoo xam ne ci lañ koy def.
muy yu ñu xam weeru tabaski ci la bokk. ku ñëwoon ba weeru koor mu ne ci lay aji màkka dañ naan ko indi nga bidaa bu yees peq boo xam ne kenn du ko nangu ndax aj dafa am waxtu. kon lépp loo xam ne dañ ko wutal waxtu sariya daf ko wutal waxtu ñu xam ko kenn waru koo génne ca waxtu woowee soo ko defee bidaa nga def. lépp loo xam ne sariya daf ko wutal ab lim nee nañ ko cay def soo génnee lim booba yokk ko wala nga wàññi ko yaa ngay def bidaa bu ñu xamut. kon nag ñu xool lii ñuy def ci tamxarit ak màggal ak gàmmu itam nag ndax dama ne ku tontu laaj bi mën a tontuwaale yooya. ndax li ñuy def ci bisub tamxarit di ko def ci gàmm ak màggal ndax dara am na cosaan ci diine wala amu ko loolu la ñuy xool. bu dee lii ñu jublu si nag muy tamxarit bi wax nañ la nga woor ci woor ku nekk xam na ne am na cosaan ci diine waaye koor nag ñaari xaaj la koor ak farata muy koor ak weeru koor waxuñ ko. gi ñuy wax mooy koor ak ngàtt nga koor ak sunna booba dañ la koo digal te ubbil la ndigal la tënkuñ la foo ko mën a def ko. mu am ñoo xam ne nag dañ ne kon bisab tamxarit yàgg naa am ay jagleel naa ko dàq def ko ca te toppandoo ci yonente bi itam. julli itam naka noonu jullik farata moo am waxtu waaye jullik naafila nag am na waxtu yu ñu ko tere muy bu jant bi dee fenk ñenn ñee ko tere ak bu jant bi di waaj a so waaye lu dul loolu dañ ko ubbi. julli naafila foo ko mën a defe def ko am ñu ne kon dañuy dàq nag bisab tamxarit gën caa bari suñuy julli naafila kon loolu am na cosaan. jokk ak bokk moom itam ku nekk xam na ne waxtu wu nekk lañ la ko digal tënkuñ la ci ne bis sàngam nga koy def wala weer sàngam. am ñu ne kat ginnaaw gis nañ ne kat waxtu wu nekk lañ ko mën a def te bisab tamxarit am na ay ngëneel ñun nañ dàq bis boobu. loolu la ñuy wax ci sangu bi ni ñuy sangoo farat lañ ko def waaye yéene ji lay wuute. sarxa itam noonu la ubbeekoo leewi ko noonu la ubbeekoo tus ngalu noonu la ubbeekoo seeti ku wopp wutaluñ ko waxtu wu nekk lu baax la mën nga koo def waaye am nit ki nag ginnaaw tënkuñ ko nag am na sañ-sañu ne damay nekk ba bisab tamxarit nag ma seeti sama ñu wopp ñu baree bari dara néew ci. siyaare ji borom aji xam ak dimbule jirim ak jàng nag ixlaas suratu ixlaas junni yoon loolu dañuy dellusi ci jàng alquran ndax jàng alquran am na waxtu wuñ ko wutal ne ci ngay jàng bu weesoo dootoo jàngati déedéet. ndax wutal nañu ab lim boo xam ne dañ ne moom ngay jàng dootoo ko weesu déedéet kon luñ ubbi la. kon nit ki am na sañ-sañu ne damay nekk ba bis màggal Tuubaa nag ma jàng ci fukki kaamil damay nekk ba gàmm ma jàng ci fukki kaamil donte ne sax waxtu wu nekk la baaxoon waaye man boobu laa tàmm. damay nekk ba tam xaritam ma jàng junniy Ixlaas dara nekku ci. yaatal sa njaboot teral leen ci ay bernde ndax bernde dafa nekk loo xamante ni lu am cosaan lu rëy la ci diine dana tax a tàbbi sawara ñàkk koo def taman ko dana tax a tàbbi sawara. ku ko xamut da ngay jàng alquran ca suuratul mudassir wala yaxuddu ci ma salakakum fi saqar bañ laajee gaaña tàbbi sawara wala iyaasu billaah lu leen tàbbal sawara ñuy tàmbali tontu dañ caa ne qaaloo lam naku minal musallin dañ daawul julli te julli waroon ni te amuñu woon ngàtt. walam naku nut'imul miskin daawuñ leele aw ñam te amoon nañ ko. bernde ngi noonu kon di ko joxe ngir jëmmi yàlla dara nekku ci. kon nag ñi nga xam ne dañoo tànn yooyu nga xam ne tënkuñ leen woon ci waxtu tënkuñ leen woon ci ab lim ubbi leen ne at mépp ñu mën ko caa def ñu tànn bisab tamxarit wala bisab màggal wala bisab gàmm di ko ci def la ñuy def am na cosaan ci diine te defuñ lu aaj. loolu mbokk yi lu mat di xàmmee la rawati nag bañ xoolee bisab tamxarit nag ñu gis ne ci la yàlla jéggaloon yonent yàlla aadama ci la gaal ak noonu nga teere woon ci la yàlla xarale woon géej ga Muusaa ci la labale woon Firawna ci la Yunus yonent yàlla Yunus ci la ko jën wa gëqee mu génn ci la yonent yàlla Yuusuf génne woon ca teenam ba ci la yàlla musale woon Ibrahima ca sawara sa ci la yàlla baax woon Idrissa yëkkati ko mook Isa ci la yàlla jéggaloon yonent yàlla Daawud ci la ñuy woddu Kaaba ga ñu ne kat bis bii kat am nay ngëneel yoo xam ne yenn bis yi amul ko kon nañ ko dàkk te def ci suñ yu baax yi nañ ko ci gën a bari
bàyyiwun yeneen bis yi de danañ ca julli danañ ca woor danañ ca saraxe danañ ca leweeku danañ ca siyaari nit ku baax danañ ca yërëm jirim danañ ca jàng alquran danañ ci yaatal sunu njaboot waaye bis bii nañ ko ci gën a ëppal lii dong la mu des nag loo xamante ni ñenn ñi wax ne ñun Sénégal ay tuubit lañ du ñuy tuubit du am junniy at ci lislaam te ko am junniy at ci lislaam say maam ak say maam ak say maamaat yàgg nañ ci lislaam te ku yàgg ci lislaam da nga ci am jiiti diine ñooñee nag duñ leen ginnaawal ñooñee nag dañ daa màggal bisab tam xarit te am nañ gis-gis ci diine itam te sañ nañ koo wax te fañ ko teg mooy fu wér fii kon yàlla na yàlla boole ci ñay dégg tey topp te musal ñu ci biddaa nag ndax biddaa baaxut yàlla nañ ci yàlla musal te defal ñu ak dégg ak topp musal ñu sàmm ñu may ñu fan gudd ak wér-gu-yaram wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sawadana allahu taqwa wa waqaana rada wa xafara dambana wa yasarana lil xayri xaysuma kunna ya rabbana ayna wala tuhin alayna wansur lana wala tansur alayna wamkur lana wala tamkur alayna wahdina wa yassir alhuda lana wansurna ala man baxa alayna rabbana ij'alna laka shakirina laka dhakirina laka mutatawwi'ina laka mukhbitina ilayka munibin rabbana taqabbal tawbatana waghsil hawbatana wa ajib da'watana wa saddid lisanana wahdi qalbana tawil lana umran sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين